jëm ci ak weddi wal bidaahi ak ay bidaa wala xitaabi ak yaraange ne am na ku ñu wax Muhammad mu di ku bari xam-xam loolu te sellale ko wax na ci wayam ne ni alquran di waxe ak ni hadis di waxe am ci dégg bu baax a baax du ca mën a ñàkk waaye ku jàpp rek zahir sa maanaam na yax ba dikki rek ci zahir te xamoo taawil ga mu nañ ko war a jàpp ci biir loolu mën naa andi ak kéefër mën a andi topp bidaa daal di yóbbu nit nag ci yaraangey àdduna ak alaxira wa fi wasila ibni buuna nekk na ci wasila ibnu buuna alfaxli may kuy alaalimi may aji xam alxaaisi ki aji làq jàmmal fadli aji bari ngëneel mu ne waru ba kufrin baraana ak kéefër naashi in gudi aji sosu musababin gudi guñu sababe xan jëxani sax sin bàyyi ko rek ci réer ak jëmm umpaleg jëmm bi lisaanil arabi ci làmmiñ arab yi boo dee xool wasila ba ibnu buuna taalif te muy kilifa gu mag a mag nee na bari na ñoo xam ne weddi gañ weddi umpale langu arab rek moo leen ko yóbbee alquran mi téereb jullit ñi ak hadis mi waxi yonante bi ñoo jiitu ci fu ñuy jëlee déggiinu lislaam kon nag ku umpale làmmiñu arab rek dégg diine na nga ko war a déggee dalay daldi jafe bu fekkee amoo ca ak tey akuk teewlu rek ak gëstoog laaj mën na am nga jàppee yaxub alquran mbaa yaxub hadis noo xam ne wuute naag nam doone dëgg-dëgg ko te loolu mën naa tax mu pas boo xam ne ak weddi la moo tax mu wax loolu fa nasalu dana nu ñaan rabbana sunu boroom am nan wóolu te mooy mucc min dalalin ci réer wal hadiya akuk jub fii jasmin ci yéene wa fi'alin ak jëf wa maqaalin ak wax bi jaay ahmad ci daraje ahmad wal ambiyaay ak yonante yi wal xulamaay ak way xam ñi maal awliyaay ànd ak daraje wàllu yi kon nee noog ñaan yàlla may nu mucc ci cànkute may nu amuk gindigu suñuy pas-pas jub suñuy jëf jub suñuy wax jub dal na ko yàlla may ci daraje yonante bi ak yonante ci des ak daraje wàllu yi ak daraje borom xam-xam yi faslun li ab dog la da ci wax lay yi nga xam ne mooy dëgëral ne ku yàlla yónni ku ne dana meloo yetti melo yi nga waxoon muy dëgg rek lay wax te du def lu yàlla aaye tey dana jottali lañ ko jottali loo ba mu mat tumata burhaanu wujjoobi sidxiyim topp layut waruk seenu dëggal alayhimoo yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaamay rabbihim gën jaa selli yaari musali seen boroom bu ne yaari musal salaamay dañ cee jublu rek assalaatu ak salaam muy teraanga ak jàmm law annahum donte naka ñoom lam yasbuqoo dëggaluñu la lazima kon war fii xabari rahmaani ci xibaarub aj yërëme ji may nun aw fen xulima wow xameef na ko li annahoo ngir naka yàlla saddaqa dëggalal na leen bi mu'jizaatin ci ay mu'jizaat naasilatin yu di aji wàcc makaana habdi ci béré bub mu ne woon habdi sama jaam bi day sadaqa dëggal na fii kulli maa ci lépp loo xam ne axbara xibaar na bi ci moom xànni jële ci man ilaykum jëm ci yéen bilaa taqawulin ci lu dul pelamtu sos dóoral yàlla wala ftiraayin du caagéenu dóor ne lay wi nga xam ne mooy dëgëral ne yonante yi yàllaa leen yónni te lañu waxit ne ci yàlla la bawoo
ci dëgg-dëgg ci yàlla la bawoo nga xam ne kon ñoom ay ndaw lañu te it lañu jot li lépp dëgg la la yoo koy dëgëral mooy bu fekkoon ne da nga ne ab yonante wax na lu bokkut ak la am day mel ne kon da nga ne yàlla suñu borom ci boppam moo wax lu amut ndax yàlla mi leen yónni moo leen di may ay kiimtaan yoo xam ne mooy tax ñu gëm leen kiimtaan ya day wecci yàlla waxan ne kooku day sama jaama maa ko yónni lu mu wax maa ko waxloo lu mu jëf maa ko jëfloo topp leen ci moom yonente bu ne kiimtaan ya ko yàlla may ba tax ñu gëm ko noonu lay demee mooy day wecci yàlla ne woon kooku sama ndawa ci man la bawoo topp leen ko ci lépp lu wax ak lépp lu mu jëf loolu nag kon ci la ñuy xame ne ab yonante moom dëgg rek lay wax waaye jomb na safaanub dëgg muy aw fen di bàyyi ko ci ku yàlla yónni waxiya moom mu'jiza amrun mbir lay doon xaariqun mu di aji xotti baax xadd xurina moom lëkkaleef na ko bi talabil mursali ci sàkku kañu yónni yaa man yow mi nga xam ne fattu na xellu na wasalima te mu mucc min muhaarabati shay'in ci gaaralanteeg dara maanaam mu mucc ci dara luñ ko mën a gam leel ka tolloo leel mu waafiqante eji dëppoonteeg daawal lazi wooteeg ka nga xam ne xadd xamuma màgg na nde laamaa waxuñu loo xam ne ataa dikk na mu xaalifan muy aji wuutanteeg laxaañeel woote googee wala maa du caagéen loo xam ne it lam yakun nekkut mataloo ba muddayin di càkku téefal aji woote ak yonante jalaa kok feeñ na dalay xamal mu'jiza mu ne mu'jiza bi ñuy firee kiimtaan day nekk mbir mu xotti baax moo xam ne kenn mës a gis lu mel noona di am ab yonante sàkku ci boroomam yàlla daldi ko koy defal ndax ñu xam ne moom moo ko yónni faaw nag day doon loo xam ne duñ fa gis dara luñ koy mën a gam leel te it la muy doon kiimtaan na doon la nga xam ne moom la yonante ba waxan ne ndax su ma ko defee ngeen gëm ma ñu ne ko waaw kiimtaan ga na bokk ak la mu waxan ne moom lay def waaye su ne woon naa xar géej gi ngeen di gis ngeen xam ne yàllaa ma yónni ñu ne ko waaw defal mu def nag leneen lu bokkut ak xar géej ga lu mu yéeme de su ko tuddee mu'jiza moom kay la waxan rek na def loola kamitil irhaasi ndiki kam tën ga tën lil ambiyaa yi ñeel yonante ya qabla nuzuli wahyi di sama yi ci njëkk wàccut wahyu borom asamaan idi ngir daaka loolee ta'siisun ak fond la wala ak sos la lahum ñeel leen xala ihtimaali nubuwatin ci yanuk ak yonante abaiha ay diisam naa ina nga sorenteeg ab dalaala réer ga bakal karamaati ak niki karaama ya lil awliyaa i ñeel waliya al abidillaahi ña di way jaamu yàlla bilaa riyaa in ci lu dul ngistal daa wax ne lu mu yéeme rek moom ndegam waa ji woote ab yonante feeñalu ko deesu ko tudde mu'jiza mu misaale ko nag ku yàlla bëgg a yónni tàmbalee feeñal ci moom ay xar baax di ko won ay xar baax di ko won lu yéeme loolu deesu ko tudde mu'jiza ndax kooka tàmbale gu ta woote ak yonante loolu moom doonul lu may rek yàllaa koy waajal bëgg mu dëgër ba nga xam ne
bis bu ko yónnee rek mu mën a yenn bu baax a baax la mu ko yónnee. ba tey waliyu lu yàlla may ab yonante mi moo gis rek mën na koo may waliyu waaye nag ndegam waliyu moom wóotiwul ak yonante la ko yàlla wan ak di ko jaarale ci moom ci ay xar baax dañ koy tuddee karaama waaye kenn du ko tuddee moo gisa mu misaale ko ka kasratil ilmi niki bari xam-xam bila ta'allumin ci lu dul xamlu ba misli tabasirin ak kem ak gisal li shaxsin yel jëmm xadd xam yi ko gumba na waka tashaxusin ak niki soppiku jëmm waxil mi xaali shaxsin ak xam mbirum jëmm bi fikratin ci xalaat bila ishkaalin ci lu dul lënt day misaale karaama ak wàlliyu nit ñenn ñi def jekki-jekki bari xam-xam lool te jànguñu ko di taalif ak wax xam-xam yéeme yoo xam ne jànguñu ko ak lu mel ne fekk gumba ñu wëlbati ko muy gis bu leer mel ni mësta gumba wala wàlliyu jëmmam di soppiku mel ni mel naa wala mel na jëmmam mi ngi fi te fekk na kat nekku fi ngay jàkkaarloog jëmm ji mel na mi ngi toog te fekk na moom nekkul fii ma nga feneen ak nekki yàlla xamal leen mbiri nit ñi nekki yi jàkkaarloog kenn daal di xam ne moom mi kuñ bind ci texe la wala kuñ bind ci texee di la wala yeneen mbir yu làqu te yàlla leen koy xamal yu yàlla googu mën naa am ci gannaaw bu ñu xalaatee waaye mën naa am itam mu jekki-jekki rek xamal leen te jaariwuñu sax ci xalaat waxiya ñoom karaamaat yooye nag tarhibun ak xemem loola lahum ñeel leen fii maa ci la nga xam ne daamoo sax nañu bi ci moom li wujj saw ngir bu dee fi fay leen bil maqaami ca maqaama ba an naa bi bay aji yëkkati ko li koy yadoomoo ngir ñu sax ak dëxëra ci jëpp jamono fi rashaadi ci ak jub mi niru tiyaadi nafsi ci tàggat bakkan wal awraadi ak yërd boo gisee wàll yi yàlla di leen may xeeti karaamaat yooyu dafa bëgg la ñu nekk ci tàggat seen bakkan ak saxoo yërd ak saxoo farlu ci lu baax loolu la bëgg rek ñu gën caa yokku gën caa jëm kanam te ku leen gis xemmem seen bi ba roy ca ñoom li ànd zawni ngir naka yile yaar yaxsulaani danañu amee bi tala bi ci ak sàkku boo xam ne ak ludul ak sàkku bi xaq sihaa ci safaanub mu aji sa milta yal na nga am al adaba teggiin yett yi nee na wuute nañu al mu ajisatu al irhaasu al karamatu yett yi li ñu wutee bokk na ca moo ji sa moom li la ko waxee day doon loo xam ne kay woote ak yonante mooy sàkku yàlla defal ko yàlla it defal ko ngir ñu gëm ko xam ne moo ko yónni al irhaas yi koy wax tën wala waajal yàllaay jekki-jekki defal ko ka muy bëgg a yónni ndax rek bu àggee ci mu yónni ko mu mën a taxaw taxawaay bu mat sëkk ca la mu ko yónni karaama it léeg-léeg wali wi sàkku ko léeg-léeg itam du ko sàkku yàlla mën naa jekki-jekki feeñal karaama ci wali wi mën naa itam nag wali wa sàkku karaama googee nag yàlla door ko koo defal nga xam ne kon karaama mën naa amee ci sàkku mën naa amee ci lu sàkku li annaha ngir naka moom mu aji sa tashhadu dana seere wa shahaadatu te seere min qabli da'wa ci njëkk ak woote laalaha déddi ko ñeel ifaadatun ak jariñ te waru bama batalat baraana bu yàqoo sax a shahaadatu seere sa bi raf'i ci yëkkati ga qabla raw mi ci njëkk sàkku ga li na nga méngoo mooy na nga féetewoo al ibadata jaamu yàlla li tax moo ji sa balaa ñëw rek fekk kooka woote ak yonante mooy moo ji sa moom day seereel kay woote yonante
wan ko ne ko li ngay woote kat dëgg la ba nit ñi xam ne la muy woote dëgg la kon nag balaa mën a ñëw rek fekk woote ga am ba noppi nag mu topp ca waaye bu ñëwee te fekk kooku wuutiwu ak yonante du mën a seere kon ak yonanteem ndax seere ci njëkk ak woote di am du am njariñ ne seere balaa baax ñu joxe ko ci waxtu wañ ko sàkkoo waaye bu ñu joxee seere sa njëkk waxtu wañ sàkkoo seere sa rek loola mën naa daldi yàq seere sa wa summiyat tuddeef na ko mu'jizatan mu'jiza aji lottale li annaha ngir naka moom yu'jizu dana lottal sha'nuha mbiram ghayrul anbiya ndare yonente ya li tax ñu koy tuddee mu'jiza te mu'jiza di firi aji lottale lu kenn mënut mooy rek yonente ba ko yàlla may mu feeñe ca moom ndax ñu gëm ko moom rek moo koy man waaye keneen du ko man moom rek koy man foofa wama yëf yi loo xam dana dikk mu'jizatan nabi mbir mu muy mu'jizat ab yonante yajuusu dana jaadu fii karamatil wali ci xarbaaxu waliyu ndax fa ambiyaullahi yonante yàlla yi maasoomoo na ñu musal lañu wa awliyaullahi xeej yàlla yi muy waliyu yàlla yi mahfuzoo na ñu wattu lañu ne lépp lu yàlla may ab yonante muy mu'jiza lu mu rëy rëy yàlla mën na koo may waliyu muy karaama ndax waliyu yi ñoo wuutu yonante yi tayit ni yàlla yi musale ab yonante ba du jàdd def lu aay ba tey noonu lay sàmme waliyu moom it ba du jàdd def lu aay waaye nag am nañu wuute yëm liwuñu sàmm gu leen yàlla sàmm ci sori lu aay moom lay bëgg wax washtarakoo bokkaale nañu fi ismatin ci ak mucc laakin na tii waaye gile jaa'isatun aji dagan la watil ka tagoogee xan nag gaar na maanaam feeñ na xat man doon lu war hada lii kalaamu faxlinaa mooy waxi sunu kuuy la al muxtaari te mooy Cheikh Muxtaar al jihbisi kadi ab gëstukat al mujaddidi kay aji yeesal al mibraari kadi ab baaxaakon alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanul jalili ngërëmal aji màgg ji abadan faawu wa kulli man ak képp koo xam ne xafaahu topp na ko min zawil huda ci waroom njub ga liñ la wax léegi ni ab yonante yàlla da koy musal ci jàdd aw yoon ci aw yoon rek lay aw wal yu noonu daa wuute yonante mi nga xam ne moom yàlla daa wax ne fu yonante aw rek aw yoon la faaw yàllaa koy sàmm ba du jàdd mukk yoon wa ndax bu jàddee te yàllaa ne woon topp leen ci moom day mel ne kon moo jàddulu moom yàlla loolu mënta am wal yu nag moom yàlla mën na koo baaxe ni ab yonante mu bañ a jege dara luy nuru jàdd yoon waaye nag mën naa am itam ñenn ci wàll yi yàlla nattoo leen jàdd aw yoon mbaa sax yàlla far leen sëlbu ñu far yàqule loolu lépp moom mi ngi takko ci coobare yàlla nga xam ne kenn ci wàllu yi mën naa nekk ca bopp ba ci ëllëg sa ci coobare yàlla mu nekk ca geen ba nii ñu ko teqalee nga xam ne mucc gi ci jàdd aw yoon ab yonante dana koy am wàllu dana koy am waaye nag taxul ñu bokkale ko dëgg-dëgg noonu ñu ko teqalee noonu la ko Sidi Muxtaar teqalee muy gëstukat bu rëy rëy di ko baax a baax mu ñaan yàlla dolli ko ngërëm dolli wàllu ngërëm sax képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a roy ci njubam nga ak mbaaxam nga wa baytu cheikhina baytu sunu sëriñ ibni buuna te ma ibnu buuna suwu ba jubaleef na ko
bi qawli ba'dil awliya ci wax yi lenn ci wàllu yi an nujaba ña di ay tànneef waxatuhu dogoom ga bi maa ci la nga xam ne an nabi ab yonante axbara xibaar na bi ci moom xatmun aji war la ak suufu ab safaanam al waliyu moo di waliyu am na baydu ibnu buuna waxan dañ ko jubbantee ci waxi kenn ci gaa yu baax yi te ràññi ko ci mbaax di ay waliyu am na ca koo xam ne na waxee moo jubbanti waxi ibnu buuna ja dane ab yonante moom bu xibaaree dangaa war a gëm la mu wax dogu ja waaye nag waliyu moom bu xibaaree te la mu wax leer la nga gëm ko bu fekkee nag lu waliyu wax leeru la tëgal mooy nga ne man day xawma waxi waliyu ndax man nit kese laa te ñoom nag niti yàlla lañu kon ab yonante lu wax dañ ko war a dëggal dogu ja kenn sañu koo weranteeka sikki sàkkaaka weddi waliyu nag moom bu waxee duñ wax ne lu waliyu wax rek ñu war koo gëm dogu ja dañuy wax ne su waliyu waxee te nga xam la mu wax ak nam ko waxee gëm ko loola baax na su fekkee nag la mu wax xamoo ko duñ la wax ne la gëmal la mu wax waaye dañ lay wax ne la na nga ca maandu ndax ndegam moom nitu yàlla la fa muy waxee mën naa am yow sa tolluwaay ëggu fa mën ngaa bañ a dégg ay waxam kon nag bul weddi na nga ca maandu rek ndegam xamoo ko ba mën koo dëggalal am na wàllu yoo xam ne sunu boroom moo leen jox ndigalul woote ñooña moom dañuy boole shariha ak xaqiqa duñu wàcc yoon wàcc zahir mbaa ci baatin am ci wàllu yoo xam ne nag amuñu ndigalul woote ñooña nag mën naa am ñu feeñal loo xam ne ci zahir mën naa nuru xëtt shariha loola nag ñoo seen boroom ñoo koy xam say boo rekk kuy nitu kese moom mu maandu ca razaqanaa yal nanu wërsëgale xaaliqunaa sunu aji bind an nuurayni yaari leer ya wa ahsanul xitaami ak gën jaa rafeti mucc fi daarayni ci yaari kër yi bi jaay ahmada ci daraje ahmad wa man ak képp koo xam ne talaahu topp na ko salla yàlla na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom allahu yàlla wal aali ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne ya diinu dana diine woo seen diine xaddadama limub la nga xam ne kaana am na wama ak la nga xam ne yàkkoonu dana am dafa ñaan sunu boroom maynu leerug àdduna gu alaaxira maynu mujj ga gën a rafet ci daraja yonante bi ak daraja yi mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp mu ñaan nag ñoom ñëpp mu yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam ak ñi nga xam ne ñooy jéem a aw fañ awan ñoom ñëpp dafa ñaan yàlla dolli leen teraanga ak jàmm te baril teraanga ak jàmm ja ñi limu sàkk baree ak limu lam nar a sàkk te sàkk gu ko yooyu yaar boo boolee nañu baree yal na nu yàlla barile salaatu ak salaam ci yonante bi ak mboolem ña ko topp tummata burhanul amaanati topp layu amaana lahum ñeel leen alayhimoo yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaamay rabbihim gën jaa selli yaari musali seen boroom mooy law annahum doonte naka ñoom xaanoo war nañu bima xaraamin ci aji araam boo jàngee bima xaraamin maam mi day nekk maam dooleen boo jàngee bima ci loo xam ne xaraamun aji araam la dañu nattale bima huwa xaraamun aw fa aloo wala ñu def almakruh lu ñu sib xay sukkaanoo fu ñu man di nekk lan xale ba kon wëlbatiku almakruh la ñu sib wala muharramu ak lañ araamal
taaxatanaa di sunu topp fi xaqihim seen aq alayhimu yàlla doole nekk ci ñoom salaatu zil xarsi teralu borom aras ma asalaami ànd dolli woolu bila nihayatin ci lu dul daytal walan fisaamin du caagéenu ak dog li annahu ngir naka yàlla amara digal na kulal waraa képp ci mbindeef yi bil iqtidaa ci roy ga bi qawlihim ci seen wax wa fi'lihim ak seen jëf wala say amuru te du digle rabbu samaay borom asamaan bi maa ci loo xam ne xadd xaruma araam na wala bi ma du caagéenu ci loo xam ne karihahu sib na ko amaana mooy ka yàlla yónni sàmm kóolute gi yàlla gi bañ a def lu yàlla araamal bañ a def lu yàlla sib loolu da nga ne woon mënta ñàkk mu ne loolu day moom li lay xamal ne mënta ñàkk mooy yàlla moo leen yónni wax ne fu ñu aw rekk aw yoon la kon nag bu leen seetaanee ba ñu jàdd def lu araam mbaa ñu jàdd def lu ñu sib ba doomu aadama yi roy leen ca day mel ne kon yàlla moom moo araamal ba noppi mbaa mu sib ba noppi wëlbatiku ne topp leen leema araamal mbaa leema sib wax ndegam moom moo ne samay ndaw lañu maa leen yónni lu ñu wax topp leen ca lu ñu jëf topp leen ca bu leen bàyyee nag ñu def lu araam mbaa lu ñu sibit ba ñu roy leen ca day mel ne kon moo araamal mbaa mu sib ba noppi wëlbatiku def lu la mu araamal mbaa lu mu sib loolu nag mënta am bi ayni burhanil amaanati ci jëmmi layu amaana zahra la feeñe dalilu tabliixin layu tabliix li maahirin ñel aji ñaw nadara kook seetantal na bi nga layalee amaana wax ne ku yàlla yónni du def lu araam du ko wax du def lu ñu sib du ko wax bi nga ko layalee rek dal ngay layal tabliix jottali ndax ñàkk jottali moom ak nëbb lay doon te nëbb lu araam la te nee nga ab yonante du def lu araam du ko wax te it day mel ne bu leen yàlla seetaanoon ba ñu nëbb la mu leen jottali loo day mel ne kon boroom xam-xam itam dana am sañ-sañu nëbb dara ci sharia ndax roy ca yonante ya nga dolli ca ne ka yàlla yónni bu ko wóoree ni bu ko yónnee ne ko jottalil du jottali kon du ko yónni kon daal ca dëgg-dëgg tabliix moom yomb naa layal ndegam dégg nga rek layu amaana amma dalilu naa ndaa sunu tegtal xalaa kawnil xarab ci nekkuk xarab ga mu jaw wasan di lu ñu daganal fi xaqhim seen aq mitlal maradi kem tawat alayhimoo yàlla loolee nekk ci ñoom assalaat dolli teral wasalaam ak dolli wóolu maxtalafa li feek mi ngi wuute mbaa li feek mi ngi juuyaloo ab diyaa u leer wa zalaamu ak lëndam fa bi mushahadati ba'di salafi nekk na ci jàkkaarloog lenn ca dawal ba mi way jiitu ña ahli samaanihim ña di yoon seen jamono li ba'dil xalafi ñeel lenn ci wuutaat yi lu wax kuutaat mooy wuutaat rek mooy ñi fi wuute ñu jiitu woon li annahum ngir naka ñoom xad aayanoo jàkkaarloo nañoo maa la nga xam ne waqaxa xewoon na bi daloon na bihim ci yonante ya minal araadi ci ay xeeti xarab xiina waqaxa ci waxtu wa mu xewee li ñu xamal ne ku yàlla yónni lay dal nit kese yi mën na koo dal ndegam du xeetu manki mbaa xeetu lu tax ñu koy daw li ñu xamal loolu moom ña jamononte woon ak yonante yi dañoo gisan yonante yi loola di leen dal niki suñu yonante bu baax bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ña jamononte woon ak moom gisan nañ ko mu daan tawat ak wér gisan nañ ko mu daa xiif ak a mar di sonn ak a noppalu di jihaad ci yoonu yàlla niñ ko waxe woon rek ku yàlla yónni moom day tax mu gën a mat mooy mu wàcc ba tolloog nit ñi di defee nañuy defee di waxee nañuy waxee bañ xam ne moom mi aw royteef la
manes na roy ci mom du malaka du leneen ña jamononté won ak ñoom ñoo ci tek seen bëtt diko nettali muy ñëw diko nettali muy ñëw bam ak ci lu wóor ne mom niñ ko nettalé lu am la ñi ko wax ñepp mënu ñoo massé ci wax lu amut imma li ta'dhimin ben ngir magal li ajrihim ñeel seenu bi wol gadan ci ëlëk aw annaha wala naka ñoom harab yoyé jarat daw nañu li tashrihil huda ngir yoonal jubga aw li tasallihim wala ngir seenu mis ani dunya walis aduna allati mi nga xamne laysat tuwazinu det muy mandaxontek manam det muy tollontek la dal dil millati fa borom diine ja junha ba'adatin lafu yo awil i'lani wala ngir feñal ga khissata qadriha laysat tuwazinu det muy mandaxontek manam det muy tollontek la dal dil millati fa borom diine ja junha ba'adatin lafu yo awil i'lani wala ngir feñal ga khissata qadriha waya fuk darajam mom aduna la dar rahmani fa ajirame ji wala mu yakun te nekut mom yalla yarda di gërem bi ha ci aduna wala mu takun te nekut mom aduna dara jazaihi di këru payam ga li mu'minu ñal aji gëm fatin kuy aji xellu li kaw ni ha ngir mu nekkam rek faniyatan aji jeex wal faniti aji jeex la shay adu dara walaw balagha ak donte joton na ghayatul ula taytalu kaweya ne ni yalla jaarale yonante yi ci kaw suuf nga xamne ñu fi gëna mettile ay jaaruwaay ndax nenañu aduna ku gëna baax dala ci yonante yi top ci walu yi moy ëpp ay tiis ak naqar mu ne nak nitu kesse bu seet loolu te xam rek aduna ci bopam la yalla jappewul dara ba nga xamé ne sax defu ko muy kërub pay alakhirah moy kërub pay ga ba sax aduna gisewul ne lafum yo ak li lafum yo di woyof aduna tollu nonu fa sunu borom subhana kon nak ku am xel bu setlo jaar yonante yi day xam ne aduna la yalla deful muy dara bu ko defoon muy dara it ndagam day jeex rek mom kon du daraati ndax lepp lo xamne day mujj jeex rek amatut solo lolu moy walu tiseek naqari daan dal yonante yi ci kaw suuf mu dess nak walu dañ daan jëflante ci kaw suuf ci nañu daan takki soxna ak nañu daan jaay ak jënde ak xéeti jëflante yi ak nañu daa wone yoonu jaamu yalla yoyep metti won na waye suñu borom da ca bëgg yok rek seeni daraja ndax kenn ku ne kem la nga awale ci yoonu yalla ci mbolo rek da nga am tay ko tol nona nga xamne kon seen jaar ci ko suuf ñoom wonante yi lepp rek njariñ la lepp rek hikma la bu yalla yi won doomi adama yi ndax ñu mën ci jappé bindu bu ama am njariñ ba nopi tam mu fay ci yonante yu bax yoyu tiyaba ya gëna mag bu ëllëgé fofé ca alakhirah motax mu tek ci wadaka lolé bi atibari halihim nek na ci xalam seen bir fiha ci aduna alayhim yalla dolé nek ci ñoom azka salamay rabbihim gën jaar selli yaari musali seen borom li anna dal haqli ngir naka boromum xel ida ma tabara dem xalamna fi halihim seen bir wa sha'nihim ak seen bir wa nazara te mu setantal kana kon nek la ñeel ko tabassurul ahwali gis deug deug mbir ya ma hatta nabuhi andako yewu bila valalin ci lulul reer kon neena ku yewu bu setlo ni wonante jaare ci aduna bu baaxa baax
day daldi xamne aduna yalla ko doxale nonu bu daldi yewu bu baax ci mbirum aduna ba dara du ko mëna fabbi ba yaqal ko alakhirah tumma mahani dil haqaidi top manay yilay pas pas jamihan bir mi mbolé sen yajma hat na len bolé kalimatun ben baat milal mutih bu bayiko ci aji top ja wahi yow mum baat bobu modi la ilaha amul ben bur illa allah ndara yalla muhammadul muhammad arsalahu yoni nako mawlahu boromam salla yalna doli tad nga alayhi ci mom abadan faawu rabbu samay borom asaman wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa sallama temu musal leen nee nag mboolem li nga weesu ci xeeti pas-pas mi lu war a jàpp ci wàllu suñ boroom xamal ne boo waxee rek baatub laa ilaha illa allahu mu daal di ëmb yooyu yépp ba tey boo waxee muhammadun rasulullah mu daal di ëmb leneen luñ war a gëm te du yàlla nga xam ne baatub laa ilaha illa allah dafa ëmb mboolem xeeti pas-pas yi nga waxoon ci suñ boroom muhammad rasulullah nag mooy ëmb leneen luñ war a gëm lu bokkut ak yàlla day bëgg a tudd nag loolu nu mu demee id ngir al uluhiyatu ak nguur wala bokk nekk di allah ay yastaghniya modi bu doyloo rabbuna sunu boroom xan kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom axiyan na nga wattu ma xaf ci xaari kulli ma siwaahu ànd ak aajo wook lépp lu bokkut ak moom ilahi jëm ci moom yàlla sarmadan faaw hadana yàlla nanu jubal allahu yàlla ne al uluhiyatu maanaam nekk di allah boo ko déggee rek mooy jëmm ju sell joo xam ne aajowul jëm ci kenn mbaa lenn mbaa fenn te nag képp ku ne ak lenn lu ne ak fenn fu ne aajowoo na jëm si ci moom koo xam ne daal aajowoo kenn mbaa lenn mbaa fenn te yow nag képp ak fépp ak lépp la aajowoo kooku mooy allah mu dali ko firi tafsiru la ilaha illa allahu prim boo nee la ilaha amul benn buur illa allahu ndara yàlla mooy la zaaxinan amul kenn kuy boromuk dawlu an kulli ma siwaahu walis lépp lu bokkut ak moom illal ilahu ndare buur bi alwaahidu kadi kenn alqahaaru kadi ab notaakon alqaadiru kay aji attan alfaalu kadi ab defaakon maa la nga xam ne yaxtaaru dana ko tànn walam yakun amutit man koo xam ne kullu xayrihi képp ku dul moom mbaa boog lépp lu dul moom iftaqara aajo woona ilayhi jëm ci moom illallahu ndara yàlla baari ul bashari mi aji bind bindeef yi ne boo bëggee firi laa ilaha illallahu danga koy def ñaari tomb benn tomb bi mooy nee na yàlla day mooy jëmm ju sell joo xam ne moom ci boppam aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn dafa doylu ci boppam sëkk tomb ba ca des nga ne mooy yàlla day mooy jëmm joo xam ne képp ko aajowoo lépp ko aajowoo fépp ko aajowoo maanaam daal amul kenn mbaa lenn mbaa fenn foo xam ne mën naa woon gannaaw yàlla lu bokkut ak yàlla rek yàllaa ko sàkk di ko doxal mënta wéy bàyyi yàlla nag moom lim sàkk li muy bari aajowu ci kenn mbaa lenn mbaa fenn ñaari tomb yooyu nag muy doylu ko yàlla doylu walis képp ak lépp ak fépp muy benn ak aajowoogu képp ak lépp ak fépp aajowoo jëm ci moom ñaari tomb yooyu nag
ci lañuy delloo mboolem xeeti pas-pas yi nga xam ne moom nga waxan ci wàllu yàlla bëgg laa leeral nag ana noo ko cay delloo ba lépp dugg ci ñaari tomb ñooñu day njëkk wax nag doylu gim doylu yan melo moo cay dellu waaye ji bu dana waral istighna'uhu doyloom ga xazza tedd na ba jàll te mu màgg an kulli ma siwaahu waris lépp lu bokkut ak moom aw saafan ay melo ajal waaw wujjoo daxoo te moo di amam nga xidamaxoo ak jiitoom ga tumal baqaa topp des ga tuma mu xaalafataxoo topp ak wutanteem ak maa la nga xam ne xalaqa bind na ko tuma qiyaamaxoo topp doyloom nga bi nafsihi ci boppam kasaaniki nii tanazuhun sell xanit naqaa'isi walis mboolem xeeti wàññiku yi xeeti manki yi xusan nanga ko jàpp ne boo ne yàlla daa doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne kon xamal ne mënta ñàkk melo yii mooy faaw rek mu nekk di ku am jëmm ju am di ku daliwul fenn di ku dul yam fenn di ku wuuteeg lépp luy mbindeef di ku wéeg boppam du wéeru ci kenn ba noppi itam nag set wecc ci mboolem xeeti manki yi yaddu xulu dana tàbbi fii taaka ci loolee wujoobu samhi waruk dégg ga la wañeel yàlla taxalaa kawe na inda ahli sharhi fa ñooñ yoon waxaaka saa niki nii albasaru gis wal kalaamu ak wax maxal lawaasimi ànd ak lawaasim ya al ulaa ya nga xam ne turaamu def na leen sàkku ba tey nee na bi nga ne yàlla daa doylu ci wet gu ne rek dal ngay dugal ci biir ne kon kat yàlla amee na ab dégg ba yell ca moom ak gis ba yell ca moom ak wax ga yell ca moom boo tuddee nag al samu al basaru al kalaamu nga xam ne ñoom dañoo bokk ci almahaani kon say boo génnewaale ca seeni maanawiya al samhu jàkkaarloog al samihu al basar jàkkaarloog al basir al kalaam jàkkaarloog al mutakallim id annahu ba naka moom lawlam tajib doonte warutoon maanaam doonte saxutoon haadi yile laxoo ñeel ko la kaana kon mu nekk muxtaajan di aji aajowoo li muhdisin jëm ci aji sos laxoo ñeel ko aw li mahallin wala jëm ci jëmm aw ilaaman wala jëm ci koo xam ne yadd faaw dana jiñ an walis ko an naqa isa xeeti manki ya allawaati ya nga xam ne taqahu danañu tàbbi li tax mu ne boo ne yàlla doyal na ci boppam du mën a ñàkk yii nga wax mooy nee na su fekkoon ne melowutoon yii kon benn muy xarab maanaam loo xam ne day fekk jëm mu taq ca waaye mënta taxaw boppam mbaa boog mu daldi nekk jëmm ju ne léegi nga xam ne kon daa sosu te du mën a ñàkk mu aajowoo jëm ci ka ko sos mbaa boog su fekkoon amutoon ak dégg mbaa gis mbaa ak wax ba amee kon ak gumba mbaa tax mbaa lu muy xeeti manque yoo xam ne kon faaw rek mu daldi aajowoo ku ko teggil xeeti manque yooyu moo tax xeeti melo yi ñu wàññi moom boo xasee wax ne yàlla daa doylu ci gépp wet rek dal ngay dugal mboole melo yu ñu tudd léegi ba yu xasu def na jàppe minhu ci doyloom googu tanazuhul xali selluk aji kawe ji xan garadin walis xeymem teef fii fii alin ci jëf aw xukmi wala atte jëliyin bi aji feeñ jëli nag moo fi nekk ngir way wi li annahu ngir naka moom law lam yakun doonte nekkutoon munazzahan di ku ñu sellal xanil qaradi walis bëgg-bëgg muy xeymem teef fii fii alin ci jëf aw xukmi wala atte xaraba boobu gaar na lazima kon war iftiqaaruhu aajowoom nga id yaxsulu da dana am ila lazi jëm ci loo xam ne yu xasilu dana ko amalal mu garadahu xemem téefam bu muy bëgg-bëggam ba li anna dal garadi ngir naka boroom xemem téef yaxtaaju faawu day aajowoo ila shay'in jëm ci dara mu xasilin luy aji amal la xooñeel
xeymum teef boobee kaman jalaa naka mu feeñe ne bi nga ne yàlla daa doylu ci boppam sëkk sëkk ci wet gu ne kon nee nga yàlla kat amul benn bëgg-bëgg nga xam ne kon yàlla bu dee tëral benn àtte mbaa muy jëf jenn jëf itam daa fekk muy coobare waaye amul benn bëgg-bëgg boo xam ne moom la cay dabu ndax boo ne yàlla amee na bëgg-bëgg rek kon na nga daal di wax ne kon doylootul ci boppam ndax ku amee bëgg-bëgg ku ne faaw nga aajowoo la lay jot li bëgg-bëgg boobee moo tax mu ne kayfa naka lool di mën a amee waxad ganiya te doylu na dal ilaahu bi nga buur subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom an kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom nee na li nga waxoon rek moo mën a am mooy yàlla doylu ci genn wet gu ne kon nag amul bëgg-bëgg amul xemem téef boo xam ne day aajowoo lu ko jottali ba mu àgg ca déedéet amul benn bëgg-bëgg amul benn xemem téef ndax dafa doylu biir ak bitee waxa kasaa niki nii yu xasu def na jàppe aydan ba tey min hu ci doyloom googu jawaasu kulli mumkinaatin daganuk mboolem ay mbindeef an walis ko ay li mu ci nam rek mooy la may jiboorut àllee ci moom jàll màgg na fi alu shay'in def dara min xaaj ñoom mbindeef yi ba tarku fa akuk bàyyam kazaaka naka noonee yaa aw xëy yow sama mbokk idi ngir law xaraa doonte gaaroon na wujjoobu shay'in waruk dara faxala loolu def na ko fil xaq li ci xel min xaaj ci mbindeef yi kat sawaa bi nik aw yool masalan ci misaal la la si ma kon war iftiqaaruhu aajawoom ga ilal la si jëm ci loo xam ne yakunu dana nekke za takammulin di boromuk mottalikoo bii ci moom xuz na nga jàpp idi ngir la may jib warut fi xaqi dil jalaali ci aqi borom màgg ga ar raziqil wara ki aji wërsëgal mbindeef yi siwal kamaali ndari ak mat ba tey bi nga ne yàlla daa doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne kon nee nga sàkk gi mu sàkk kat mbindeef te mooy lépp lu mën a am amal gam ko amalkat nekkutoon warugar ci moom da koo soob rek mu def ko ndax bu fekkee da nga ne yàlla kat nangam da ko war a def mbaa nangam kat sañu koo def kon da ngay wax ne léegi doyloo tut ndax boo xasee am warugar faaw rek nga jéem a def warugar wa ngir motli ko maanaam boo ne yàlla war naa def nangam li muy tekki mooy yàlla nekkul jëmb ju mat ju doylu ci boppam ndax boo xasee am warugar faaw rek nga aajowoo def warugar wa ngir motli ko ndax boo ne woon nangam sañu koo def itam faaw dana war a moytoo def loolee faaw war naa def lu man ndax bañ a def loolee ndax loolaa koy taxamat ndax bu ne nanga waru koo def rek war ngaa moytu bu baax a baax bañ koo def ndax nga mat ndax soo juumee ba def ko rek te fekk suñu ko woon def rek mu daal nekk ak manqué te kay fa yakunu naka lay nekke rabbuna sunu borom dafti qaarin di boromuk aajowoo waxuwate moom zuuxinan boromuk doylu la an kulli siwaahu walis lépp lu dul moom yàlla moom nee na doylu gi nga wax rek moo mën a am ci moom ñàkk aajowoo kenn mbaa leen mat sëkk itam ba du aajowoo def dara ngir di ko motli ko dara jaam yooyu nag mooy melo yi nga xam ne moo dellu ci doylu gi yàlla doylu ci boppam sëkk-sëkk ci wet gu ne day bëgg a ñëw nag ci wax gi nga wax ne lépp aajowoo jëm si ci moom moom it am na melo yoo xam ne du mën a ñàkk ci moom bu amul rek lépp du aajowoo jëm si ci moom amma iftiqaaru kulli ma siwaahu ndaal aajowoo lépp lu bokkut ak moom ilay jëm ci moom yàlla jàlla màgg na waxalaate kawe xulaahu kawem ga fa wajibu dana waral alxayaata dund ga wal xudrat ak kàttan ga suma iraadatan topp nameel xilma ak xam wama ak la nga xam ne lazima taqoona la xaañeel yent yooyu
ndax lawin tafa doon ci dàq woon na shay'un dara min haasihi ci lama am kan kon du jàppandi ay yoojada bu def fekk shay'un dara xulima lool xameef na ko wa annahu ak naka moom min sàmm ci foofee laa yaftaqiru du aajowoo ilayhi jëm ci moom shay'un dara laa xaraana yàlla bu munu gaar ab dararu lor te fa kay falaa naka la lool di bañ a amee wax wate moom ëllësi mooy ka nga xam ne qad iftaqara aajowoo na ilayhi jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu bokkut ak moom wastaqarra te mu sax nee na boo ne yàlla lépp ko aajowoo kon daal ngay saxal ne yàlla amee na kàttan ak xam-xam ak coobare akuk dund juróom wett yi ndax boo tuddi alxayaatu day jàkkaarloog alxayu alqudratu jàkkaarloog alqaadiru al iradatu jàkkaarloog almuridu alxilmu jàkkaarloog alxaalimu moo tax mu teg ci wama laha lasim juróom wett yi moom bu fekkoon ne yàlla meloowu leen kon du mën a amal dara te nag bu fekkee ne amalul dara du aajowoo jëm si ci moom te nee nga képp ak lépp ak fépp ko aajowoo kon nag loolu rekk mën a am kazaaka naka noonu xadd aw jaba waral na waxdaaniyatun ak wéet aydan ba tey la ñeel yàlla jàll màgg na wa azza te mu tedd farxaban na nga xemmem ba tey boo nee lépp aajowoo jëm ci yàlla kenn mënta woon gannaaw yàlla kon day nee nga yàlla amee na ak wéet maanaam wéet na ci jëmmam ak meloom ak jëfam te dalilu foo tegtalam mooy lawkaan doonte nekkoon na maxu di ànd ak moom taanin jan aji ñaareel fiihaa ca wéet googee maanaam la maftaxara kon du aajowoo li rahmaani jëm ci aj yërëme ji shay'un dara min ajli xaji si kullin ngir lottu kenn ku ne min humaaj ñoom ñaar min xiinama quddira ci waxtu wa nga xamee ne nattaleef na taanin aji ñaareel xawli ma joj xameef na ko bi nga ne yàlla lépp ko aajowoo rek kon nee nga wéet na ci jëm ak melo ak jëf ndax bu fekkee da nga ne woon yàlla am na moroom kon ñoom ñaar seenu jàppante day tax dara du sotti dara du am bu ko defee nag bu dara sottiwut dara amut kon dara du aajowoo jëm ci yàlla te fa kay fa laa naka la loolu di bañ a amee mooy naka la dara di bañ a aajowoo jëm ci moom wax wate moom allësi mooy ka nga xam ne xad iftaqara aajowoo na ilayhi jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu dul moom wastaqarra te mu sax ne li man am kay mooy li nga wax rek lépp aajowoo jëm si ci moom muy ku wéet ci jëmm di ku wéet ci melo di ku wéet ci jëf loolu rek mën a am ba yu xasu def na jàppee min hu ci aajowoo gi lépp aajowoo jëm si ci moom xuduusul aalami sosug mbindeef aydan ba tey bi asrihi ci mbooleem la daa dal xaalimi fa jili aji xam te dalilu foo tegta la mooy law kaana doonte nekkoon na shay'un dara zaaqidamin di boroomu jiitu min hu ci mbindeef la kaana kon mu nekk zaaxinan di boroomu doylu an huwa li si yàlla naxam waaw te kayfa naka la loolu di mën a amee waxad wajaba te war na ay yaftaqira mu aajowoo ilayhi jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu dul moom fas biran na nga muñ bi nga nee sun boroom lépp ko aajowoo kon nee nga lu bokkut ak moom rek dafa sosu ndax bu fekkoon ne am na leneen loo xam ne susuwut daliwul fenn kon moom day doylu ca boppam ba du aajowoo jëm ci yàlla dagam nee nga rek am na leneen loo xam ne daliwul fenn sosuwut day daal di mën a wéet boppam moom loolee nga xam ne sosuwut daliwul fenn te nag li nga wax rek moo mën a am mooy yàlla daal lépp aajowoo jëm si ci moom
wayu xasu def na jàppe min hu ci aajowoo gi lépp aajowoo jëm si ci moom te xawli xaq ci waxi dëgg ja adamu tasirin ak ñàkk a jeexital li kulli xalxin ñeel mépp mbindeef fii asarin ci jeexit maa di mën di doon fa xaf na nga ragal arrahmaan aj yërame ji duunal xalaa'iqi ci lu dul mbindeef yi tanal kon nga am amaanan kóolute ne bi nga waxee ne yàlla kat lépp ko aajowoo dara mënu ko woon gannaaw dem kon dal di ngay saxal ne loo seen rek mooma moo ko def waaye mbindeef moom mënta def dara lu mu tuuti ndax li annahu ngir naka moom lawkaana doonte nekkoon na lil xalqi di ñeel mbindeef azarun jeexit la lazima kon war istixnaau dalika al asari dawlut boobale jeexit an rabbina way sunu boroom xat xan ci lu dog bi xayri may ni ci lul fen rasaqanaa yal na nu wërsëgale arrahmata yërmande fi daare ni ci yaari kër yi bu fekkee da nga ne woon am na lu bokkut ak yàlla lu mën a def dara kon day lu bokkut ak yàlla bu defee ba noppi loolee mu def day aajowoo jëm ca moom te bañ a aajowoo jëm ci yàlla te kon la nga waxoon ne yàlla lépp ko aajowoo dal nay deñ ba tax mu ne kayfa yakunu naka lay amee mooy naka lay nekkee zali wa zalikal ilahu te boobee buur yaftaqiru dana aajowoo ilee jëm ci moom kullu ma siwaahu lépp lu dul moom aani danaa jublu xumooman ci ak tàmbali wa bi kulli xaalin ak ci bépp dayo fi daati ci jëmm ja was sifaati ak melo ya fil mitaali ci mitaal daa wax ne li mën a am kay mooy yàlla moom kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw déedéet lépp aajowoo jëm ci moom te sax len lu ne fa mu tàmbalee ba fa mu yem rek day aajowoo jëm ci boromam muy yàlla waaye mënta wan gannaaw yàlla ci genn wet ci fa mu tàmbalee ba fa mu yem baatu xumooman ak wa bikkuli xaalin jee na nga ko xame woon ci prix daa soppiku moo tax nag mu di ko firi ne wa fussira firéef na al xumoomu bil badaa ci ak tàmbali waxa kasaaniki nii al ahwaalu ahwaal wala waxoon wa bikkuli xaalin moom it firee nañ ko bintihaayin ci ak daytal ne daa bëgg a wax ne rek leen lu ne day aajowoo jëm ci yàlla suñ boroom ca fa mbiram dale moom loolee ba fa mu yem haza lii nag ida qaddarta mooy boo nettalee dahran ci jenn jamono ni ànd shay'an naka dara min ha ci mbindeef yi yu astiru dana jeexital bi tabxin ci jikko maanaam ci jëmmi boppam yaa aw xëy yoo sama mbokk de amma ida qaddartahoo ndaal ndeem nattale nga ko mu attiran muy aji jeexital bi quwwatin ci kàttan jaalaha gu def na ko rabbul wara borom mbindeef yi fii ca moom kama yasxumuhoo niki mu koy waxee man ka nga xam ne jaxila réer na fa daaka loolee aydan ba tey mustaxilun aji jomb la faqilan na nga xellu li annahoo ngir naka yàlla yasiiru dana mujj xiina saa ci waxtu wa nga xamee ne lii istaqarra sax na subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom jàll màgg na waxasate mu tedd muftaqiran di aji aajowoo aydan ba tey ilaa waasitatin jëm ci ab diggale fii bax dima ci lenn li nga xam ne yafxaluhu dana ko def wa daakate loolee baatilu neen la lima ngir li nga xam ne arafta xam nga ko xablu ca bu jëkk min wujjoo bi añ yakkoona ci waruk mu nekk mustaxaniyan di aji doylu xamma siwaahu wël si lépp lu bokkut ak moom yaa fat yéen yow aji xellu ji li nga wax ne lu mbir tuuti yàllaa ko def waaye mbindeef moom mënta def dara loolu nee na am na yaari wàll soo jàppee ne dara ci mbindeef yi mën naa
jeexital maanaam mën naa def dara moom ci boppam ni ki nga jàpp ne sawara ci boppam mooy lakk mbaa nga jàpp ne ñam mooy reggal wala nga jàpp ne ndox mi ngay naan mooy màndal lu mel noonu nga xam ne nga ne jëmm ji ci boppam moo jëf-jëf ja yàlla doolu ca dara loolu moom ak kéefër dëgg-dëgg lañ koy jàppee dana ko leeral léegi su fekkee da ngaa jàpp ne nag sawara ci boppam du mooy lakk waaye kàttan gi yàlla def ci moom ca lay lakke mbaa nga ne ñam ci boppam moom reggalut waaye nag kàttan gi yàlla def ci moom ca lay reggale mbaa nga ne suuf ci boppam bu tawee du moom mooy saxal waaye kàttan gi yàlla def ci moom ca lay saxale kooku itam day nuru pas-pas bu baax waaye du ko tax a baax ndax li muy tekki mooy yàlla kon am na yenn jëf yoo xam ne bu koy jëf da koy jaaree ci kàttan gum sàkkoon ba dénku ko ci dara bu jaare na ci kàttan googee jëfe ca jëf jëmu bëgg a jëf mel ne kon day sàkku ndimbal ci yenn jumtukaay yam defar bu bëggee jëf jaare ca jëfe ca loolu moo tax pas-pas bu sell jafe dañuy jàpp ne muy sawara muy ñam muy ndox muy leneen la ngay séen bu cay bàyyi ko muy nuru jeex itam jëf lépp yàlla te itam yàlla bu dee jëf du kat day jaare ca sawara wa jëfe ca mbaa ca ndox ma niki màndale ca mbaa ñam wa reggale ca déedéet jëmmi reggal ga day feeñe ca ñam wa màndal ga feeñe ca ndox ma lakk ga feeñe ca sawara wa waaye yooyu yëpp yàlla ci boppam moo ko def su ko defee nag